asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm di ñaanal ñi nga xamante ne tey ñoo tëdd ci kaso yi suñu borom génn leen ci jàmm ñi nga xam ne tëdd ci lalu hôpital yi suñu borom fëgg seen bopp di ko ñaanal ñëpp nag di ko ñaanal dëkk bi yëpp di ko ñaanal ci sama invité mu di Sans Wolof ñu ngi koy ziar di ko ñaanal gudd fan di wax comme ni mu koy ñaanale boppam rek yàlla wéral xel mi ba kii làmmañ bi ba lépp loo xamante ne Sans Wolof wax na ko rek suñu borom def ci tawfiix yàlla suñu borom mën na ko te yàlla na ko suñu borom def ñu nuyu ñëpp di nuyu waa Cité APEX gi nga xam ne moom la fa lañ jógee di nuyu comité Cité APEX bi yëpp muy ci cas bi ñu ngi leen di béggee bu baax si liggéey bi nga xam ne ñu koy amal foofu noonu ci école élémentaire bi di si béggee bu baax ñoom Sada Thiongaan ak ñoom Makodou ak ñoom Père Lamine Dia ñu ngi leen siyaar bu baax a baax tey nag ñu ngi fii seet ki nga xamante ne tey ji mooy di Sans Wolof Sans Wolof nag kenn doon ko présenté Sénégal ndax ku ko xamul it dégg nga ko si kàddu yi nga xamante ne mu ngi koy jëmale ci nga xam ne moo di citoyen bëgg lépp rek bëgg li nga xamante ne mooy di Sénégal bu ñoŋ Sénégal boo xamante ne Sénégal bu am démocratie la Sénégal la boo xamante ne képp koo xam foo ay nekk rek da nga ci yëg sa bopp xam ne yaa ngi ci réew mi loolu rek moo tax moo nekk ay tànkam mais leneen nekkul loolu ay tànkam kàddoom foofu saa bu ko yëkkatee rek Sans Wolof fa la jëmale moom Sans Wolof boo ko xoolee sax da ngay foog di moom sa wàllu politique rek la mën a waxee ndeket Sans Wolof moom lépp lay wax Sans Wolof day wax ci wàllum sëñ Tuubaa xam te ne ñoo ñamal sax si ñaari ràkk yi ndax soriwu ko waaw ndax kenn Sans Wolof waaw ci kanam tuuti ngeen gën a xam ki nga xam ne moo di Sans Wolof ci biir émission bi mais wala daaka ñu dugg ci biir émission bi rek tey dinañuy waxtaan li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee muy actualité politique li nga xam ne tey jii nit mënut a wax te waxul li nga xam ne moo jëm ci réew mi moo jëm ci loolu ndax loolu daanaka mooy base réew mi ndax loolu bu amee jàmm da ngay gis réew mi rek day commencé am jàmm loolu nag bu commencé ñu commencé salfaañ yenn ak yelleef ñi nga xam ne ñoo si yëngu ak ñi leen ci yaakaar da ngay gis ni réew mi day commencé am ay stabilité dooru am stabilité mu xam ne moom la waroon am dañuy waxtaan dem si ki nga xam ne mooy génn Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck génn na wax na si ay candidat yu bëri mais it wax na lu si Ousmane Sonko ndax Cheikh Yérim daanaka ku ko xam ne laaj ko si Ousmane Sonko loolu lu mu yàkkamti la waxtaan tam si Ousmane Sonko di politique bi actuellement ni mu nekkee ci hôpital yi ba pare nekk ba pare ci loxoy yoon ndax candidature am actuellement nit ñi nañ ko gën di bëggee gën di ko sopp ba léegi candidature am nee nañ am nañ sax ñu ngi laam naan wóoragul par rapport ak li nga xamante ne loolu la yoon wax mooy moment bi nga xam ne jàpp nañ ko instant yi candidature am dafa leer mais ak li ñuy lëndëmale naan looloo tax candidature am du leer loolu yëpp Sans Wolof dinañ ci leeral la Macky Sall à New York tamit dinañ ci waxtaan naka patriote di taxawee foofu noonu ak teeru ba mu fa am ak lam fa foog ak lam fa am yëpp dinañ ko waxtaanee tamit ki nga xamante ne moo di Marie Gueye mooy lépp day dugg si rek mooy bavure police Marie Gueye mi nga xamante ne moom lañ. la police de. gendarme ñu ngi jégal baax gendarme yi kon nga xam ne tey Marie Gueye moom lañ faat fële nga xamante ne bavure quoi. waaw comme enquête bi daanoo. waaw te leeragul. mais procureur itam génn na wax. am na lu procureur wax ci ki nga xam ne moo di Marie Gueye mi nga xam ne moo wàññeeku foofu fële nga xam ne mooy Senghor mais balaa dara rek may nuyu Sans Wolof maa ngi lay nuyu di la siyaar. maa ngi lay fay di nuyu nit ñi teewlu ñëpp. di ñaan yàlla yaatal suñu dënn leeral suñuy laamin ba lu si wax ñu mën cee jëlee njëriñ. bisimilah. Sans Wolof waxtu wi dafa mel ne daf ñoo xaw a yot. daf ñoo xaw a xoj ni ko nit ñi di waxee rek dama neex bu la waxtu xam naa dina mos a rey nit ci plateau. non waxtu du xojal foofu sax njumte la kenn du wax waxtu wi daf ñoo xoj. waxtu wi daa xoj lees di wax. xoj mooy lii. lu jub te yaatu. daa xoj. mooy lu jub te yaatu maam lu gàtt te yaatu. dégg lii am lu gàtt te jub daal. mais waxkat dañuy wax naan wax ji damaa xoj. moo tax ñu ne wolof ne waxtu bi daa jëm ci xoj wala daa xoj. wala waxtu waa ngi xoj. loolu yëpp Sans Wolof rek la ko mën a amee lii mën ko am feneen pour Sans Wolof. xoj mooy lii doigt danse. dañ ne malaaka mi moo fi tegoon moo daan déy liir bi muy nekk kii ci ndayam di ko déy ay biir bi tubaab yi ñoo waxee noonu daal maanaam daal ne mooy doigt danse ne malaaka bi da daan wax foofu di ko dig ay biir muy waaye judd mu teg fii baaraam bi ne ko boo demee bul ma nettalil bul nettali bon mais comme loolu waxee tubaab bi la mais ñu xam ne rek xocc mooy doigt danse mooy lii waaw lu jub te yaatu leer na nañ Sans Wolof comme ni ko expliqué rek di leen fàttali ba léegi Sans Wolof mooy membre cellule communication bu F24 ñu gën ko faa ràññale kooku mooy nga xam ne mooy Sans Wolof mais Sans Wolof Cheikh Yérim Seck lañ bëgg a tàmbale. waaw génn Cheikh Yérim Seck ak li mu wax ci Ousmane Sonko ak li mu wax ci Aminata Touré
maanaam yeneen candidats yi ñu njëkkee rek li nga xam ne moom la wax si nga xam ne Ousmane Sonko. waaw warulaa bett nag ndax saa yu lëloo. moom dafa taamu ku man communication te ku ciy jàpp la. ñeel waa nguur gi lu ci bari buñ koy nas di ko nocc day teew. du xel mu gudd mu muy yor di wax. affaire yi moo sëriñu maaman yi ku la dàq fen nga ne kii la. ñu ciy bari dañ leen di dik ay mbir maanaam c'est des idiots utiles. am na ci ñoo xam ne sax faruñu ak nguur gi gaa. mais ay idiots utiles lañ leen def maanaam dañ leen idiots utile boo ko déggee mooy kook dañ lay utiliser sans nga xam ne ñu lay wax te liñ lay utiliser yow jàpp nga ne yaa rey gaynde gi. te fekk na ki la dëy wala ki sennal mbir mi ba nga jot ci kookoo bëgg nga waxee ko noonu. Cheikh Yérim nag bon du idiot utile la moom complice la ci gars yi fekkee na ak yooyu. du dum xel wala nangam dégg nga bu muy wax ak Pam Ngagne naan ko faaw nga respecté ma. non kenn du ko respecté parce que yow bu dee da ngaa dem foo xam ne lu fa xew fu muy xewee wala yaa ngi toog yaa ngi bokk ci conspiration yi wala yaa ngi bokk ci complot yi. réeroo woo ak ñoom. ànd ak ñoom di kii boo ñëwee jékki-jékki balancer benn affaire beneen mooy fi mu génnee saa yu gars yi jekkadee xam nga dañu commencé woon occuper terrain bi ñoom waa Tas Yaakaar. occupé terrain bi ci seen ay lawax yu ñuy tab lawax mooy candidat. yu ñuy tab bu nga commencé gis nit ñi am ko fii diwle fii nangam ba nga gis sax Ousmane Sonko yónnee seex yi astaghfirullah yónnee Pape Alé Niang ay bir ba mu jottali yóbbanteem mu ne pour wane ne les patriotes wala ñi nga xam ne ñu ngi koy kii ñu neutre ci loolu donte nag ñu mel ni man moom loolu moom terewuma ko sama bopp waaw bu nekkee bu dee luñ war a jàngat loo xam ne pour man day kii lu ñuy jàngat la mais nag am ci fu ñuy yem ñoom ñu bañ a occuper terrain bi. yaakaar naa loolu moo doon bii bi quoi léegi bi mu gisee loolu ak bi Macky Sall demee. New York ak yuuxoo yëpp ñu tàmbalee jël defet ku mel ni Cheikh Yérim comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee woon rek. moom bu amee costume bu bees rek. waaw def émission yi xam nga di wax di kàcc di teg rek loolu mooy wax ci bari na ci loo xam ne ni lenn li lu muy annoncé la ak yooyu lenn li ay kàcc la. parce que su taxawee ne. Ousmane Sonko il est inéligible éligible a tout wala dañoo ko notifié li ñuy wax radiation loolu dëgg loolu ay kàcc la nee nañ ko génn ci liste électorale loolu waxul dëgg xam nga li ñuy wax rek loolu ku tumbët la yow damm xaj na ci parce que loolu soo ko doon def sax tey maanaam arrangé na Sonko soo ko defoon mën na bàyyi ba mbir mi kii mu attaqué décision bi am na 5 jours pour attaquer ko bu ko attaqué day mujj nekk lu neen loolu yëpp gis nga tappale baaxul ñëwaat ci waxu contumace parce que contumace mooy aji sàq ji wala ki nga xam ne dafa dëddu dañ ko moom dafa daw ñu àtte ko ci ginnaawam li tax contumace jóg mooy ngir mën a iri nit ki xam nga àtte mooy yëfi nit kii rey bañ xam ne rey naa sax du tax duñ jàpp ko rey rek wala jàpp ko tëj faaw ñu àtte ko ba mu wax lu ci jub lu nangam ak nangam ndax yooyu dañ koy soxla sociologue yi wala psychologue yi ak yooyu yëpp dañuy soxla yooyu jamono yi daf koy soxla fii la jaar ba nan lañ koy moytoo ëllëg yooyu yëpp dafa bokk ci li defar société bi tax ñu mën la àtte ñàkk laa mën a àtte boobu suñ ko defee société bi daf ciy perte moo tax boo dëddoo mbir mi procès bi dañuy def loo xam ne daf lay iri ñu daal ne s'il se constitue maanaam mbir mi day dellu ca maam bu fekkee ne ñëw na wanewaat ne moom dañ koy àtte mooy s'il se constitue non s'il se constitue rek pas jébbal boppam maanaam constitué xam nga dafa mel ni ñi doon légiférer dañu nekk en avance même ci ñi nga xam ne ay xusma ñàpp la maanaam tey bi ñi doon légiférer bu njëkk doon def lan moo leen wanoon ne jurisprudence Ousmane Sonko dana ñëw parce que loolu mosuma ko gis Sénégal li ma koy dégg sax bariwut mais da nga gis ñu ne bu fekkee ne dafa ñëw s'il se constitue mënoon nañoo en prisonnier yaa ngi gis sax koo ci waxal ci seen journalistes yi leen di dóoral wala seen ay farando yooyu nga xam ne ay parparloo ci la ñu nekk da nga naan s'il se constitue en prisonnier non parce que bu fekkee ne tey Sonko nekkuloon prisonnier mu ngi nekkoon koo xam ne liberté conditionnelle la amoon par juge ba woon waaje Sall Samba Sall ak yooyu voilà bi muy ñëw wala bi ñuy atte mi ngi ko fekkoon mu libre woon nekkoon di doxi activité kon bu ñëwee constitué wu rek day daal di anéantir mbir mi delloo ko ci fa mu nekkoon ak yu demee noonu bu fekkee ne dañ koo jàpp it noonu jàpp nga ko bi nga ko jàppee Koungheul jàpp ko yóbbu ko këram ñu wax na non jàpp ko woon parce que ñoom ñi ngi doon moytu baatu jàpp bi ñoo la gën a tay yi ñuy def ni ñoo ko léegi nag leen rek lañ ciy gagné mooy décourager
nit ñi nga xam ne jàppoon nañ ne Ousmane Sonko mooy seenug la wax jàpp nañ ne Ousmane Sonko mooy l'homme de la situation comme ni mbir mi am rek nit ñi jël turu Ousmane Sonko di leen gën a feebulal ñoom ak yooyu loolu lañ ci nekkee mais xam nañ ne lu janax mënut ci danka muus mënuñ ko ci candidature Ousmane Sonko jaay doole nag ku ëpp doole te yaakaar naa ne réew mi léegi ñu nekk fi minorité te lawoon wonni na gis nga dafa am baat bu Cheikh Bara Ndiaye waxoon dama yaakaar ne ni mu ko waxee woon sax dafa daal sëñ bi ku dégg wolof la waaye est-ce que sax li mu waxoon nii sax mi ngi ko doon bàyyi xel mooy bi muy tooñ Macky Sall ba naan Macky Sall dafa yoroon jaasi ji léegi yoratul jaasi ji mbar la yore xaj na nag loolu nag boo ko seexee ko ab dof lay volable parce que daa am benn dof bu mosoon a yor jaasi dindi mbar mi sànni yor boo ci jaasi ni ne day rey da koy cor nit beneen moroomu dofam rek toll ne lii lan la ñu ne ko ak kii day bëgg a cor kële moo bëgg a cor magam ji fekk sànni na mbar mi ne moroomu dof di ñëw for mbar mi rek ne comme jaasee mën a dagg sàkkamtuma la ak mbar mi naan ko da ndix wan na tegal jaasi ji mbaam lepp saw fan mu tiit ba wàcc jaasi ji ñëw for ko comme lu demee loolu moo tax bi Bara Ndiaye doon wax naan Macky yoratul jaasi mbar mi la yor effectivement dafa yor mbar mi tiit defe ne jaasi la mais yoratul dara booy xool jamono yi des na tuuti sax kum yónni café nga yéex lool présidence mu yónneetu café wala mu ne la serviment de boisson wala lu koy nangam boo tut gars yi teen dee fal bi ab dañoo xam ne sax bu leen ni commencé na daanaka parce que boo xool de léegi wax ñu ko Macky Sall wax Amadou Ba la non am na leneen sax juge bi nga xam ne tey te loolu ma sàcc wax leen xam nga fenn lañ am fuñ mënoon a téye Ousmane Sonko muy dossier Mame Mbaye Niang dem nañu cassation kii nu mu tuddati première nuñ koy waxati première instance lañ koy xawma ba kooku daal di dem ci faveur Mame Mbaye Niang ak procureur mu des cassation waaw est-ce que tey la nga mënoon cassation est-ce que loolu nga fa mën ba tey parce que juge yi tamit ñoom am na fu ñuy toll waa ji fenn la doon amee sens mooy bu mu réussir woon mënoon a def troisième candidature troisième mandat au moins ñi muy am mais mise ci seen loxo danañu xel yaar ne au moins dana faluwaat même bu tey bu mbërëm faroo sax lu mbërëm di def pour wane ne kooku tey yàlla tere yàlla tere maanaam mbërëm tey ñëwoon ba falu li muy njëkk a def pour wane ne moom dara la faaw mu tàqalikoo ak Macky Sall ba pare parce que loolu jarul sax ngay jël exemple Mauritanie Gazouani ak Abdoul Aziz ak yooyu loolu sax dafa sori Sénégal gi ngay ñëw rek entre Abdou Diouf ak Senghor bi fi Abdou Diouf defee Senghor defee article 35 ba fal Senghor ba Abdou Diouf ba fal Abdou Diouf mu toogee li mu njëkk a def mooy li ñuy wax désengorisation mbooleem ku ko fii Senghor tegaloon wane ne kii defal lii wala ordre bi nangam daf ko dindi li Senghor gënoon a bañ wala ki mu gënoon a bañ gën kaa contre muy Cheikh Anta Diop kooku la Abdou Diouf njëkk réhabilité li mu ko defoon ba jàngalewut sax ci la ñëw fal fexewaat ba Cheikh delloowaat ko mu nekkaat professeur di jàngale 4 ans 82 86 après mu faatu loolu yëpp benn la beneen bi mooy am na buñ may boo xam ne jamono yi ñu ngi ma koy wax nga ne Senghor mas na ñëw soxla woon dem Joal quoi ñëw fii Sénégal di bind Abdou Diouf wala woo ko wala quelque chose comme ça pour mu jox ko lenn ci auto présidence mais Abdou Diouf la ne ko waaw auto présidence la xanaa leneen xam nga foofu laa lay wax nga wane ne nag foofu Senghor Abdou Diouf day daal di wane ne nag dara la foofu moo tax même Amadou Ba boo jàppee woon na wala bun jon bi nangu ne double bouton la wala Amadou Ba mi jàpp ne moom xuusma ñàpp la maanaam sa vision lay nii bu la fi jëlee woon après day dëggal boppam dox leen boppam lay voilà loolu du ànd foofu lay gën a bone ci moom parce que Macky Sall fii mu yóbbu réew mi demande sociale xam nga da doon jaay naan ay nangam Karim Wade créé demande sociale la non topp régime mu ngi doog a nekk demande sociale parce que bu dee problème mu Sénégal yaa ngi wax Karim Wade mais li nga waxoon yëpp loo ñu fabriqué la nii rek parce que fi nga koy xamee mooy Aly Ngouille Ndiaye bi mu nekkee ministre énergie bi ñu njëkkee toog avril la Macky Sall la toog mai juin juillet premier contrat pétrolier muy Petro-Tim xam nga li ci waral mooy dañu ne bëret Awa Ndongo ku ñuy wax moom moo fi nekkoon représentant Tilaw Oil mu jël bataaxalu jàmbat maanaam lettre de dénonciation jébbal ko ci taabal Ngouille
oui wan ko Macky ñoom ñu ne Karim Wade mi ñu xiifoon kon jàpp nañ ci la ñu woo IGE xiirtal ko ci mu topp Karim kooku di topp Karim di topp jàpp nañ seen kii biñ ko toppee gis ne luubal ci dara maanaam wala bu dee luubal it maanaam lu dugg ci boo xam nga luubal dafa am différence ak sàcc mën nga luubal te sàccu maa mën lañ la dénk mbir nga luubal ci nangam buñ la xasee toppee ne luubal nga nangam c'est à vous de le justifier ba xam da nga ko sàcc wala nangam léegi nag biñ gisee ne am na 3 milliards yu luub mais biñ ko toppee ci benn compte Petrosen dugg ci compte Karim Wade mais compte Petrosen bu nekk à France dama xamul SCPS wala BICIS benn lañ fa lañ ko fekk mais 3 milliards yooyu dañu gis ne ci bonus signature la dugg te bonus signature dañ ko asafoon dañ ko faroon ci Sénégal ne bu mu amati maanaam code 98 code pétrolier 98 bi Abdou Diouf ñëwee te Senghor loolu bokk na ci sax li Senghor def te Abdou Diouf dindi ko parce que tamit mooy faaw nga wan ne yaa fi ne Senghor dafa defoon code pétrole ba nga xam ne Sénégal kuy ñëw di fi am pétrole wala ay suñu ressources da nga ci jox 40% wala 35% wala 50% waaw minimum daal 35% ci yenn yi am na ci dem ba 40% mais Abdou Diouf dafa ne day rendre Sénégal attractif parce que Sénégal amul dara moom loolu la jàppoon daal di jël code bi changé ko bonus de signature muy mbaxus mu dindi ko ba nga xam ne booy seet dootoo joxe dara mais Karim Wade bi ñëwee fekk waa Tullow Oil nekk fi jël contrat bi war ko doxal daf leen a fixer ay ne leen bu ngeen seetee ba jamono tel gisoo dara da ngeen di ñàkk te sax da ngeen di exiger leen ñu def bonus de signature mais bonus de signature boobu dañ ko tere mais teewul waa Tullow Oil fay nañ ko pare te taxul ñu mujj leen ko jox mais par contre IGE daf ne gis nañ ne sàcc ko wala nangam de mais société bi mu jox mbir mi muy Petrotim waru ko koo jox waa ji mënu ko amul capacité bi saay la muy Frank Timis malgré loolu ñu wax yëpp kon léegi déconseillé nañ ko pour mu jox ko kii mais Frank Timis dem gisanteeg rakki Macky Sall muy Aliou Sall lëkkaloo moom ñu ñëw ci noonu Aly Ngouille Ndiaye signé affaire bi xoolal foofu li ñu perte daal Sénégal loolu rek ci boo xam ne beneen bi mooy combat di South Abdoulaye daf leen a jëloon joxoon leen feeru Falémé bi ba mu yàgg gis ku leen ëppalee daal di leen dóor kooku mer dem porter plainte gouvernement Sénégal après ñu daan Sénégal fay léegi ki Abdoulaye jox mbir mi muy ArcelorMittal kooku day wolu dóor Sénégal Abdoulaye porter leen plainte ñu àtte ko ba xam ne ñoo tooñ Sénégal ñu ne Sénégal tooñ nañ la looy laaj mu ne leen 2500 milliards far nguur gi changé Macky Sall falu nga ñaata la Macky Sall falu laaj 75 milliards 2500 ba 75 milliards te 75 milliards yi biñ koy jël dugaluñ lépp parce que buñ loolu dafa war a am li ñuy wax loi des finances rectificative bi ñu xoolee dugaluñ lépp 70 milliards yi quelque chose comme ça lañ dugal te booba li ci doy waar mooy ki ñuy wax soxna si ñuy wax Mati Gassama nga xam ne moom moo doon agent judiciaire de l'État loolu scandale bu mu nekk ñaaw gu mu ñaaw ak bañ Sénégal gu mu doon bañ Sénégal tax na ndaw soos ne loolu du ko signé mukk du ko signé di ree di ko signé di ñu tebbi ko fa tabbu Antoine Félix Diome ñi tey actuel ministre de l'Intérieur fal ko à la place de kooku xaw ma ndax signé na wala signé wut waaye en tout cas daal ka waroon a signé moom lañ fa dindi léegi mu des ndax moom moo signé wala Nguyee signé wala Macky Sall la signé waaye en tout cas daal mujj nañoo signé Sénégal mais li ci am yëpp da nga koy indi kon Macky Sall kon mu jóge fii mu di ko topp wala di ko laaj ci biir demande weesu na demande sociale kon gis ngeen ko leer na nañ wax nañ fi waxu ci loo xamante ni lépp loo xam ci réew mi la rek ay contrat yoo xamante ni ñu ngi koy signé ci biir réew mi wala boog yu ñu waroon fay Sénégal la ñu dem ba benn instant ñu si gis yeneen nit maanaam comme réew mi ni ñu ko wax fa xaal ma di waxee rek ndax lees waxul waaye Cheikh Yérim Seck wax na ni Karim Wade moom am na 1000 chance ndax tekkaaram gi deful dara muy toog ba pare man daal. bon ay sansam moom bon Karim Wade xaw na moom day écart Ousmane di xaal Aliou Khalifa di xaal Karim. jamono yi moom dama lay wax ne la. jamono yi Ousmane Sonko la xaw ma ban jamono la doon nekk sansu Karim Wade peut-être 2019 man boog fekkoon na militant Karim la mais man mii. sama exemple képp bu ma ko jëlee dinaa la man rek damaa doy ci sëkk ci ne. ay sansu Karim Wade dañ na. du ma Ousmane Sonko bokkuma ci parti mais bu élection yi doon suba moom laay voté d'ailleurs sax mooy sama candidat loolu nëbbu ma ko kenn te bari naa ci morom bari naa ay morom yoo xam ne sax maanaam bi Karim Wade ñëwul woon ñi ci ëppoon nag ci PDS Idi lañ voteeloon donc te réccu nañ ko après ñu baree bari ci ñun voteeloon Ousmane Sonko comme ni ko Abdoulaye du waxee woon te du ku neex mën nga voté fépp ba mu des Madické ak Macky Sall
ci ñim joxoñoon ñëpp ñeneen ñi nag fekk dafa njëkkoon a neutre mais à la fin mujjoon na wax loolu. moo tax ñi ci ëpp man mii ma bokkoon ci mais comme li ñuy wax rek. ñam naa ko neex na moom. waaw. en tout cas du ma militant wu Sonko mais gisuma lu ko fi gën. pas comme tane comme ni ko Macky Sall di waxee biñ ko laajee ci Amadou Ba xam nga tane moom buñ la koy wax. maanaam wér amut xam nga dafa olof day wax wér péng. wér te rek ak wér cing. wér cing waaw ñett yooyu ku ñu wax plégué ak ki nga xam ne dafa wér. cing. cing waaw kay. ki wër cing nag moom la ñuy wax. cëng mooy malade bi bi nga xam ne dañ koy faj mu wér ba ne cëng kooku la ñuy ñëw ne wér na plaque nag mooy ki ñu def test ci moom dara jot mooy ki apt waaw waaye nag ñu naan daa tane rek xam nga kooku wéragut kooku noo te ku tane fekk te nga yaag tane wéru ko kon daal dem mel ni Karim moom daal bu doon ko fee wéru ko non candidat wu Macky Sall Amadou Ba Amadou Ba non Amadou Ba ñu bëri jàpp nañ ni sax benn kii bu ñu teg nii rek pour gàllankoor nit ñi Karim nag alternative la quand même parce que nguur faaw mu am opposition te bu bokkoon ci élection yi nag dina soor une sortie honorable dana ko am dina ci am lu bari maanaam dana ci tane ñu bari nag waaw topp ci Ousmane Sonko te kon bu ñuy wax naan principal opposant Karim Wade lay doon man loolu lu ma gëm la parce que bon voilà parce que tamit bu dee jikkoom wax dëgg yàlla ak lu bari lu ko nit ñi di waxal am na yoo xam ne ay caaxaan rek comme ni ñu toppee Ousmane Sonko fenal ko kàccal ko ci loolu demee noonu même moom it noonu la demee woon rek lu baree bari lu ñu wax ci moom beneen bi nag man li ma ko gën a meree mooy li wolof naan wuy dana jur xatax man jàpp naa ne Abdoulaye du jurub doomu mën ñoo bokk gis-gis foofu voilà loolu moom dama ko gëm man dafa dese jël waa Kajoor voilà Abdoulaye du moom booy xool ñu ko gën a niiru da nga naan Guy Marius Sagna waaw bañkat Abdoulaye en général doomam moom doomam moo waroon raw sax ci wàllu bañkat ndax Abdoulaye lu mu tëdd kaso ak li mu ko jàpp deful dara ñëpp sax nag lii ñu gis ñi yëpp même ay Kémi Séba ay ngay gis ay Ousmane Sonko ay Guy Marius Sagna ak yooyu ngay wax yëpp bu ñu amee fibre patriote donte loolu mi ngi ci woon mënoon nañ ko exprimer ci feneen mais ci côté politique ñu jublu ko ci parce que dafa ñëw wane yoon ba ñëpp xam xoolal bu ñuy wax AP ñan ñoo ko doon dénoncé ay Thabo Mbeki ak ay Olozogun Obasanjo Abdoulaye Wade ñoo doon bañ yooyu ñoo ko daan bañ ñi leen malheuru Afrique nag mooy après ñi leen succédé mooy Abdoulaye Wade Macky Sall succédé ko ay même Abdoulaye Wade jubawul woon ak Laurent Gbagbo jubawul woon mais ñoo àndoon doon xeex AP yi mais xoolal ku mel ni Ouattara ñëw ak Macky Sall nekk ci moom di nekk pour AP yi wala ay Macky Sall wala ay Yayi Boni ba tey Patrick Talon ak yooyu malchance boobu la Afrique am. kon duñu ku mel ne Ousmane Sonko du leen arrangé. non du leen arrangé non xam nga man du ma wax ay ku ñu arrangé wala nangam man xam lu ma gëm nit ku nekk yow ñun Sénégal lañ ñoo war a tabax suñu bopp. pas ay suñu yoon ci ay France boo ñu gisee nii wala gisee naa. ñun dañuy def lu ñu war a def. France ak intérêt ñun ak suñu intérêt. waaw mu nekk gagnant voilà moo naan ay diw arrangé ko dafa mel ni France dafa am wàll ci Sénégal quoi man loolu moo tax man détail yooyu du ma ci sax nekk. jàpp ne France amul wàll ci réew. non amu ci tous. dafa fekk doxalin gouvernement boo xoolee daf mel ne France mu. waaw parce que tamit buñ la yàggee njett kay nga dem ba yaakaar yow libre loolu la rek mais man da jàpp naa ne damaa libre. gisoo looloo tax sax population bi daw la nga am ki xam ne mooy Ousmane Sonko mu jëlee leen foofu xam nga foofu laa lay wax xam nga maanaam boo gisee ma naan la arrivé Abdoulaye Wade daf ñu yee ci lu bëri parce que daf ñu xamal ne mën naa ne xam nga lu bëree bëri yaakaaruñ ne mënuñ nekk mais ak Abdoulaye dañu yegg si bés bi ñuy yëkkati wàccee la raayo France muy wàcc di yéegal bu Sénégal man image boobu ba léegi moo des ci man mais loolu nag dafa dindiwaale ci man bépp xeetu yaras maanaam complexe wala nang te ni mu ko dindee noonu la ko dindee ci ñu bari léegi nag am ñoo xam dañoo ñëw amu ba raw sax Abdoulaye Wade te loolu sax mooy yoon ñu baax ñi man fii Sénégal nit ñi dañoo war di gën a baax di war di gën a moom suñu bopp mais fii ngay dégg rek ñu naan diw lu mu mosaan a way ki nga xam ne mi ngi daan way ay 60 ans ci ginnaaw nga naan lu mu way ba léegi actuel kon moo lay xam ne dañoo doxuñu way woo xam ne yow 1960 nga koy way muy nekk actuel doxuñu de Ousmane Sonko nekk ab candidat ci élection yi non loolu amul benn werante nga man dama fi nekkul naa saa wolof la de ay plan B ak yooyu yëf yi mais yow pour nga teg Ousmane Sonko ba mu war a mën a nekk tam nekk si biir kaso bi waaw mais biir kaso dafa tee nekk candidat kaso yow ak ñoom li ñu wax yëpp gouvernement bi lu mu wax yëpp ma ne atte yoon xam nga lu mu xam atte la ba définitive soo mënee am recours sax boo ko defaatee day anéanti day mel ni dara xewagul
sa droit yëpp am nga ko bu fekkee loi bi lañ jëfee. waaye non non waaye mais boo jëfandul loi bi ñun ñu fi nekk ak yow seq ak yow réew mi ñu fexe kay nooy ñëwee ci yoon xam nga problème mooy jaay doole ko ëpp doole askan wi seul le peuple est souverain man gis nga li ma moom du ma ko yalwaan fii man ay gars yooyu ñuy xalaat di ko teg ay naan non nangam naan bu fekkee da ngay jaay doole. xam nga dafa am discours bu Macky Sall def ONU wax ba yeggal bay wax coup d'état yi nekk mais xoolal tontu du forox. waa ji nekk Guinée. nu mu tuddati président Guinée bi. kii la waaye. Doumbouya bi mu ñëwee xoolal lu mu wax daal ne nag nit ñi dañuy topp benn affaire bu am bàyyi cause bi. cause bi mooy ay nit yu ñëw di tripatouiller ay constitution. di def yooyu moo war a tax ñu mel ni ñun. ak ñi nga fii gis nii ñu daal di xëy dem jëliwaat nguur gi pour teg ko ci yoon. parce que lu ñuy wax naan coup d'état militaire. mais institutionnel moo ko gën a constitutionnel moo ko gën a bon foofu. te looloo koy jur. moo ko jur te mbir boo koy faj. comme ni mu ko waxee da nga koy fajee ca racine ba. kon loolu bu ñu mi ngi interpeller Nations Unies. tey jii loolu mooy li nga xam ne du dëgg mais pour lan kon ñuy bàyyi Macky Sall muy jëfee lu du yoon di taxaw di tas parti donte ne loi boobu tey may na ko comme ministre de l'intérieur mu tas parti loolu du yoon sax maanaam loolu man bokk na ci li ma mere Abdoulaye Wade xaj na loolu jàppoon na ne ci àdduna xelu kenn du ci dem parce que nag loo mën a wax Abdou Diouf gentleman loolu Abdou Diouf Senghor a ko fi def depuis 63 lañ gëj a tas parti nga ñëw dekkali ay loi boo xam ne ni yow daanaka yow benn at nga ko mage waaw wala ngeen maase nga dekkal ko wala ngeen maase am na ci moom moo nga ñëw di tas ay parti yi fi ñàkk fayda yooyu te buñ doon xool ay tas parti mais APR lañ war a tas fan la ñu fekkee maanaam ñuy woot appel à l'insurrection waa ji Omar Ba la xaw ma ki jiite maire yi fii la taxaw ne Macky Sall bañ a nekk nangam ak nangam. ñu ñëpp ñu gën a jaase yooyu. non non kooku dumburu la. dumburu voilà réew mi day nekk feu et sang nangam mais loolu mooy da nga ko mën a loolu mooy vrai appel à l'insurrection suñu kiiwul ñu génne suñuy jaasi. seen cadavre yi ci la ñuy jaar pour. amal troisième mandat Cheikh Seck. mais loolu mooy appel à l'insurrection. man waaye buñ waaw 90% pour nit ñi. ñooñu noonu seen gémmiñ yu forox yooyu nga xam ne du wax jàmm. loolu mooy appel à l'insurrection wala loo xam ne nii luy salfaañi réew mi gisoo benn membre Pastef boo xam buy wax loolu amul bu fekkee ne am na leneen nag lu ñuy jël ay tappale ay di ko tuddee yow ni nga ko bëgg a tuddee loolu Macky Sall yaa ko bëgg a tuddee ni nga ko tuddee mais nu mu tudd bu amee fii fan lañ gis ay nervi dem jóge ci parti sangam ay pick-up France 24 ak Le Monde def ci jàngat ñu topp def ci documentaire loolu noonu tas na parti boo xam ne yow doo gis nañu lu mel noonu lu mën a taal ay réew wala lu mën a faat ay nit ci loo xam ne ci ay pick-up ñu gis topp leen ba ñu dem ci seen 16 wala ñu départ fa loolu motif la bu tas parti mais amul lenn lu Pastef def lu tax ngay tas parti bu ñuy xool sax moom képp buñ doon tas danañ tas parti ba ndes parti parce que Macky Sall référendum bu 2016 bi modernisation des partis politiques moo ko def mais ban parti moo dëppoog modernisation des partis politiques parti boo xam ne haut conseil bi nga xam ne yaa ngi ko def ci kii bi ki ko jiite nguudam bu bokkul sa parti ki topp ci moom bokku ci nga xam ne bi ngeen di def seen candidat da ngeen a dem ci département yëpp laaj leen ndax am nañ candidat ñëpp ne déedéet benn candidat lañ am muy Ousmane Sonko ñëpp voté mais kooku wàccoon ba pare di déposer ay bilan annuellement ban parti moo ko fii def ba pare structuré non dañuy wax leneen waaye ban ay tappale doom par contre nag bu fekkee ne wàllu plan man dama gëm li ñuy wax plan de l'opposition tey fi Sénégal toll tey opposition sénégalais ak jaay ñàkk a jaar yoon bu fiisee bi ñàkk a jaar yoon ñàkk tëddee njaxaanaay bu ministre de l'intérieur bi tëddee njaxaanaay ak li nga xam ne dafa xewi muy li ñuy wax ay Sénat bi nga xam ne moom mooy xool élection yi ak ñi nga xam ne tey boo doon def président cour d'appel nga xam ne élection yi la passé am na foo xam ne am na ay labaj fu ñu jàpp ne dafa am ay labaj ñu def recours pour ñu nii la lool wala ñu xoolaat PV yi mu lànk yooyu yëpp waroon naa mën a tax tey opposition bépp wala sax même ñi fàqe tey ci ñoom Mame Boye Diao ak ñoo ñëpp te a bëgg sens àndandoo ak opposition bépp ñu def am benn candidat de transition pour 1 an man dama koy wax fii tey candidat boobu buñ ma ci doon wax ki gën a maandu ci Sénégal ma jàppe ko muy ko bëgg réew wala bokk ci politiciens yi jóg di yëngu ci politique tey ki ci gën a maandu muy Guy Marius Sagna kooku laay jox muy président de transition bu ñu wàññee loxo Macky Sall pour def transition pour 1 an mu taxaw ñu def dem ak candidat am élection ñëpp ànd ak ñooñu que muy Bougane ak ñooñu ñëpp nekk ci ginnaaw gi
mu falu. li ñu koy doyee mooy président de transition pour 1 an. 6 mois yi. ñu def ay assises ci wàllu justice. séparation de pouvoir. assemblée moom boppam. total. justice. noonu. élection yi jaar yoon. ak ci wàllu njàngale mi bu leen neexee bu mënta nekk sax njàng mi xaar. mais même ci mbay mi. mais 6 mois yëpp kenn ku ci nekk ñay kàngam foofu. ak ñi leen ciy jàppale ak ñeneen ñoo xam ne ni seen xel rafet na ñu boole leen ci. ñu lëlu juróom benn weer yu mat suñ noppee ba jébbalee. beneen commission bu gën a mag. ñooñu nekk ci li ñuy wax méngale yi muy méngale mooy harmonisation harmoniser ko ci ñenn ñëpp dem campagne yi Ousmane Sonko woo Bougane Gueye woo Pape Djibril Lo nangam ak nangam bu boobaa pare naas bi ñu andi ko 0,5 gën ngaa bare 0,4 wala 3 gën ngaa néew ñu daal di dem def segg bu jaar yoon ñu am ay organiser élection bu ko defee am 15 candidats minimum parce que dañoo soxla seen xalaat def bulletin unique bulletin unique mën nga am 50 candidats te du ci yàq dara. moo gën a économique foofu. buñ ca demee nag ku man sa morom duma. boobu président bu faloo day légitime. mu nekk voilà élection yi Guy Marius Sagna bu boobaa day mel ni John Lawrence moo ca Ghana. am fi tur bu ko defee ñu tuddee ko fi institution wala nangam wala sax mu postulé waat dem ensemble. nekk gardien de la constitution wala gardien de la nangam maanaam koo xam ne daal nit ñi bàyyee nañ ko xel. waaw na nekk un bon président de l'Assemblée nationale. taxaw teg bëtam ci réew mi man lii mooy sama proposition. mais man gëw ma ay. am na solo am na solo trop am na solo trop ba tey ñu leen di fàttali rek Saa Wolof di membre F24 cellule chargé cellule nga xam moo di cellule communication bi mais ça yooyu yëpp waxtaan nañ ci mu nga wax ci